Dumbe ma femme. Ceebu ñebbe bi na gaaw bokk. Nijaay, léegi ma pare suur naa. Waaw, fan yi moom ceebu ñebbe, ceebu keccax, mbaxalu saalum. Si korité lañu jugee. On en a marre des ginaar. asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. góor gi na ngeen def waaye na ngi si jàmm. Alhamdulillah, maa ngi sant bu baax. Alaaji Suluxu Njaay laay laajte fii la dëkk. Ancien combattant wala? c'est ça way. Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant. FC nga my boy, maa ngi nii. Ancien combattant, matricule 259, F bis 30. waaw yow laa soxla woon de. Man nga soxla. Xëccal baa bi toog. waa góor gi man je suis un promoteur. damay tëgg ay combat boxe. te dafa am tournoi bu mag bu ñuy waajal fii ci Sénégal. donc dafa am ñu ma doon waxtaanal ñu ne ma su ma la jàpp boxeur bu mag. parce que xeexkat bu mag nga woon. mais boy ancien combattant jeexal na wax. man damaa xeex ba xeex fu dara newul. moo tax nag ma bëgg a taxawal sa combat ak Boy Ndiago. Boy Ndiago. waaw ku gañe yaag moom États-Unis nga jëm ci tournoi bu mag ba. boy xoolal man duma sa morom ah. paa bu tol ni man xanaa da nga ma bëgg a rey méchant. non góor gi attends xanaa balaa nga toj gémmiñu Samba nga xam lu muy wëlis. noppil je m'en fous de Samba et de ses wëlis. man paa laa heure bi sama keppaar la ma war a fekk may lekk samay mbaxalu saalum samay ceebu ñebbe naan ma ay Boy Ndiago yow ku màbbal samay bëñ nga bëgg. non du loolu sax dama lay yéene 100 millions yi quoi. 100 millions. bien sûr góor gi 100 millions lañ lay fay soo jëlee combat de boxe bi. booy jël naa ko bu yàgg bindal sama tur. ay nijaay bàyyil bëgg xaalis yow yërëmal sa bopp. tais-toi Ndumbe laajuma la. booy dama la doon tooñ rek man sama kanamu paa la mais sama yaramu xale la j'ai 20 ans. kon ma inscrire la. bien sûr booy bindal Suluxu avec un S majuscule. waaw kon baax na xaaral ma dem kër ga jëli document yi comme ça ma indi la ko nga signé. indaaleel avance bi nag. ok y a pas de souci. li ma si jaaxal rek nag mooy booy bi. en général foo dégg Boy Ndiago Boy séeréer Boy Joola doole dof la ñuy yor ñankatang ak cere la ñuy jaxase ku ñu dóor nga faatu yàllaaw. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.